les forces de l'ordre xawma yene ngi may deglulen ma pare guma deglulen ma yeen xawma alkati ngeen xawma gendarme ngeen xawma lu ngeen don dama len di xamal ni serigne jaxaluñ ñu ay nit rek lañu len rek dana fi ñamba suti fo waxna len ni buñ len di sané ci grenade lacrymogène ngeen di daw ci len sané grenade lacrymogène nga dem taxaw ci wétam nit lekkam ye bu ko mënen noy nga noy ko ko mom waye tanko yaangi daw mu jël sanni grenade lacrymogène du soti tanko yaangi daw du ko gënal féré mu jël kanon gogul di lako sanni yow yaay ñatt ci toono waye bu la ko bëgg sanni nga ñëw taxaw ci kanon ci watam def na ko fi ci place de l'ONU bu len kon nangoti surtout les jeunes ni ñuy combattre dans les autres pays pour libérer le peuple yeen non ngeen wara libérer le peuple sénégalais donc lolu na ngeen ko japp bu baax fukki ci yeen rek 20 ci yeen suñu ñëmé da nga ma dem ci ñoom dugg ci seen biir problème bi terminé bu yoré kanu bi sanni grenade nga japp ci bu yoré livre nga japp ci wala bu yoré livre nga yoré sen de vero parce que man ma leen wax ni képp ku la door am nga droit fayu képp ku la door am nga droit fayu amul fenn fu ñu bind ci constitution sénégal wala ci loi sénégal ñu am nañu droit di japp nit di door man fuma door ma fayu kon nak yentam ku leen door na ngeen fayu il faut que ça soit très clair.